waaw ay te jërë ngeen def mbokk internet yi ñu leen di yàlla bu baax di leen jaajëfal muy mbégte rek ñëw ci cant bi nga xam ne Papis Xaragne Lo dafa ñëw daal di woote ñu fekk fi nag nawleem muy Boucher Ketchup Boucher maa ngi lay nuyu di la bàyyi rek nga nuyu ak internet yi. waaw aji maa ngi lay fay maa ngi lay siyaare maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di julli ci yonent bi di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal Sëñ Mountakha Bachir suñu wasila suñu xarit suñu wëllëre suñu kilifa suñu doole yàlla guddal fanam yàlla may ko wér kàttanal ko ci barkeb Cheikhul Khadim di siyaare réew mi yëpp kilifa diine yëpp waa kër Cheikh na Cheikh Sadou waa kër Mame Baye Niass waa kër Sëñ Mbaye Sy Mansour di siyaare àdduna di ñaan kilifa diine kilifa aada ñëpp am jàmm di ñaanal sama yaay sama papa yàlla guddal seen fan ak yëpp yaay ak papa di ñaan ñu nekk ci prison yi ñëpp yàlla génne leen ñi tëdd ci lalu hôpital yi yàlla jàppale leen ñu wér ak jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. loo ñu mën a wax ci Papis Xaragne mi tax nga teew fii tey. waaw Papis taalibe la ñun nag mun nañu di yëngal nii ci làmb di dafay mbir di dóorante dal di dafay affaire waaye làmb boolewul te man képp koo gis may àndal rek wala képp koo gis ma xam rek damay gis ci yow sëriñ bi te bu dee da ngaa bëgg sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul man dama lay naw te dama lay faw boo ma rayaloon sama taaw sax boo xewlee damay fàtte loolu yëpp dama lay teewal man sëriñ Tuubaa rek a ma ñor sëriñ Tuubaa rek moo ma mën a yëkkati te fii ma toog nii tey gisuma Papis gisuma Sa Touba gisuma Sëñ Cissé sëriñ Tuubaa laa fi gis te loolu moo waral ma ñëw fi tey Papis nekk nit ku baax nit koo xam ne tey dañu koo nawloo ndax du wax lu ñaaw du ko def tey làmb day toll foo xam ne li ngay gis ku ne di wax say mbër di def lu nekk di saaga beneen mbër meek adversaire lu nekk da koy gis mais Papis musul wax lu ñaaw adversaire u Modou Lo te musu ko jëfee dina neexal dina yëngal dina yëkkati mbërëm waaye du mës a wax lu ñaaw te genre nit ñooñu dañ leen di nawloo ba fu ñu woote rek dañ fay jóg loolu moo waral sama teewaay tey ak Serigne Touba mi ñu bokk borom daaru nekk suñu xarit li ñu bëggee Sa Touba mi xam na ci dara bëgguñu lool waaw sopp ñu nag ñun te ñu xam ko waaw am na benn jour mu ne Sa Touba woo ma appel vidéo jox ma Boucher Sa Touba woo ma appel vidéo jox ma ko mu ne ma seet si ma boo ma seet si wul su ma la jàppee nangam ak nangam mu nekk kilifa boo xam ni dañu koy ñaanal gudd fan ak wér ndax borom daaru ñëpp ko bëgg ku ko xam ak ku ko xamul boo déggee tur wi rek da nga koy naw boo déggee tur wi rek day dugg sa xol te nag dañu koy ñaanal yàlla may ko wér kattanal ko dooleel ko ba cant gii ni ñu ko koy defalee nii ñu ngi koy defal ba ay 100 ans 100 ans 100 ans barke Cheikhul Khadim. alors Boucher lan ngeen bëgg a jàngale ku ci mel ni yow ku ci mel ni Papis Xaragne Lo parce que gis nañu posture bi nga xam ci Balla Gaye numéro 2 gis nañu moom itam posture bi nga xam ne am na ko ci diggante bi ak Modou Lo gis nañu seen ay supporters ak li ñuy jot def bu làmb amee lan ngeen bëgg a jàngale. non li ñuy bëgg a jàngale amul jàngale fii ñëpp xam nañ fii ku fi rayante ndax nit wala nga geer fi ndax nit wala nga rey fi nit wala nga def fi nit ngir nit kooku yow loolu sa affaire la ñun ñi nga xam ne ñoo bokk milieu yi ñun ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ñun xamante nañ Papis fu ma ko romb dama koy song Modou fu ma ko romb dama koy song ñu Modou Lo fu ma ko romb Modou Lo man rek la bëgg ci àdduna barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul Modou dañuy daa am fu ñuy daje di waxtaan kenn du ko yëg billaahi wallahi tallaahi ak weeru koor bi yàlla bu mu baax daa am fu ñuy daje di toog di wax Tapha Tine daa am fu ñuy daje di toog di wax Balla Gaye noonu keneen ak keneen ak noonu ñoo bokk liggéey bi ñoo bokk milieu bi ñoo bokk showbiz bi ñoo bokk lépp mais tey dara bu ñaaw fii bu ko fi ñaawal nag yaa ko bëgg a ñaawal wala nga bëgg a gumba tëxlu rek waaye ñun dañuy lijjal suñu bopp ñun suñu bopp lañ tal. kon Boucher yéen da ngeen di nax fans yi. naxuñu fans yi suñu bopp lañ tal. du ay nax fans. ñun ni ñu yeewoo bay lijjal seen bopp fans yi nañu yeewoo noonu ba lijjal seen bopp. jarul xiiroo jarul ñaayoo jarul saaga ndey jarul wax lu ñaaw jarul def nit lu ñaaw fii coow la ni yëfi àddina la mais ñun ñëpp bu ñu wéetee xam nañ fu ñuy lijjantee suñu bopp ñu neen la muy ñëpp keneen ak keneen ak keneen ñëpp laa la wax parce que Serigne Touba buñ dajee da nga naan du ñaar ñii ñooy nekk fii di coow wala dara gis nga maag man ñu naan samay adversaire lañ ñëpp gis nga maag ñoom buñ dajee day mel ni mburoog soow waaye caméra du tàkk dara du tàkk bu caméra yi tàkkee nag yéen ñi nga xam ne loo leen gis ci caméra moom ngeen diggal moom laa lay wax dama ne la ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux lu nit wane ñu fon ne dëgg la lu nit wane ñu fon ne mooy réalité di rayante
ñoom nag nañ continuer di mel noonu rek waaye ñun moom suñu bopp xam nañ suñu bopp. d'accord li Wouly wax ni dootul bëreete ak yow kon loolu itam soo bis la rek. kan la Wouly. kan Wouly. waaw. Wouly lu mu am ci àdduna bëreeg man moo ko gënal. Wouly moom leen dootul. parce que Wouly déedéet Wouly man maa tax mu yow xaalis. Wouly man maay tax sëñ Cissé mii di ko ñaanal di ma ñaanal. Wouly man maay tax mu jékki-jékki dem entraînement jaar kër sëñ Cissé mu yëkkati téeméeri junni jox ko. ne nag buuse na ñëw moom tam ma jox ko ndax ñun ñëpp la yemale. Wouly man maa tax Sa Touba mii di ko recevoir man maa tax keneen ak keneen di ko recevoir. parce que moo tax Lat Diop di la recevoir de. déedéet Wouly du côté boobu Wouly man ak moom dañoo bokk ay nit. Wouly ñoom Birane ay xaritam lañ ñoom Lat Diop ay xaritam lañ ñoom ñëpp ay xaritam lañ mais bu ñu dajee dañuy rayante ci caméra yi def ay affaire waaye bu ñu génnee caméra yi Wouly su ma ko woon léegi moo may njëkk a jël. ñu waxtaan ba ne saa yi reetaan ba doyal mu dem ma dem waaye bu caméra yi tàkkee dañuy liggéey li ñu war a liggéey mais moom nii su ma ko woowoon bu ma tegoon téléphone bi fii da nga naan ñaar ñii du ñooy rayante chaque jour moo tax buy wax nit ñi di foofu dañuy reetaan rek ñun xamante nañ ci boo waxee bu paree si man la jëm si boo waxee ba pare su ma paree moom laay woo ne ko ndax baax na seetaan nga lii. d'accord. c'est vrai adduna. d'accord alors Boucher ani question boobu la Sénégal laaj en ce moment te buñ la gisee wax dëgg yàlla yow yaay ambassadeur ñu ko mën a woy fan la Lat Diop nekk. Lat Diop mi ngi fi mi ngi ci jàmm bu baax mi ngi am tawféex mi ngi am taysiir mi ngi këram toog jàpp ñàmburam taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul la kooku sëñ Touba ko def ni mu mel sëñ Touba ko yëkkatil boppam sëñ Touba ko teg ci kaw kooku nit mënu ko wàccee nit mënu koo def lu ko saf Serigne Touba rek la gëm Serigne Touba la yaakaar Serigne Touba koy dundal te taalibe Serigne Touba nag foo ne ci àdduna yëkkati ko rek waaye doo mës a daan Lat Diop mi ngi ci jàmm bu baax a baax. foofu nga indi ci li ñu wax ne Lat Diop dafa bëggoon génn réew mi ñu tere ko ne ko doo génn parce que tam yoon da lay soxla ak Lat Diop mi ngi këram toog musul bouger fenn musul dem fenn mi ngi këram toog di naan café Touba am di ndogu di lekk lu baax di lekk ay ginaaram di sant Serigne Touba di déglu xasida yi Serigne Touba yi Lat Diop a ngi ci jàmm bu baax a baax. alors monsieur gis nañu benn posture boo xamante ni jël nañu ko ci jamonoy campagne bi am wax boo fi waxoon muy yow ak Fadam am lu leen ci fekk ci ay kàddu ñenn ñi ne da ngeen a tuuboo kii ni mel tey lan ngay indi comme leeral ci waaw loolu li ma ciy wax bariwul loolu dama la ciy waxaat ne la man Lat Diop rek a ma ñor si c'était à refaire si c'était à refaire comme li ma leen waxoon ci dàllu Lat Diop yi ma téye ko ne leen ki ma téyel dàll yi moo jara téyel ay dàll ndax sama mag la ñu bokk ndey ak baay Sa Touba mii su ma ko gisoon mu teg ay dàllam dugg fenn di siyaare Serigne Mountakha amul fu mu bokk dàll yi du respect mu jàkkaarloo sëñ Mountakha dama koy jëlal dàll yi téye ko ndax réyuma Serigne Touba mi ñu sàkk Serigne Touba mi nga xam ne tey moom la ñu wéeru moom mooy suñu wéeruwaay yàlla sàkk ñu boole ñoog moom mu doon suñu wusi la Serigne Touba dafa oyofal boppam yaa ngi dégg te kooku bu oyofalee boppam ñun fu ñu jaar oyofalal suñu bopp kon teel Sa Touba mii ay dàll wala teel sëñ Cissé mii ay dàll wàññiwuma dara te si c'était à refaire ma teelaat ko Lat Diop si c'était à refaire ma àndaat ak Amadou Ba ndax Lat Diop Amadou Ba la bëgg te man Amadou Ba. mais foog loolu noonu da ngay gën a indi sa bopp problème waaw. barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul laa ilaha illallahu laa la waatal si c'était à refaire ma àndaat ak Amadou Ba ndax man Lat Diop ba ma ñor mooy sama xarit te Amadou Ba la bëgg. kon Bousse yow dawoo coow de. barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul si c'était à refaire ma àndaat ak Lat Diop ànd ak Amadou Ba ndax Lat Diop ku mu àndal laa àndal. kon ñu bàyyi la nga ko si c'était à refaire. d'accord barke Serigne Touba. d'accord alors Bousse sa diggante ak Matar Diop ndax vraiment gis nañu foo toll tam da ngay wax ay mbiram gis nañu défense bi nga xamante ni doo koy jël vraiment ci sa diggante. Matar sama mag nga may laaj sa diggante ak moom. sa genn waaw kooku sama lépp la kooku suñu kenn la si ñun la Matar Diop suba teel Pape Diouf ñun ñëpp yooyu moom ñooñu jarul sax di wax ñooñu muroog soow la maag ñoom suñuy mag lañ suñuy lépp lañ. vidéo Wally Seck yi ñu gis doon jooy ci internet ci fële Makka. kan Wally mooy vidéo yu doon jooy waaw doon jooy nga xamante ni fuite na Wally di jooy di laal waaw mais xolam moo rafet mu dem tiim Kaaba gi di jooyal yaayam mais loolu yoonu kenn newu ci yoonu kenn newu ci ñu ci bari nee nañ ay tricas la mais ñoo xam nit ki lu mu yëg lay def nit ki lu mu sentir lay def moom moo dem ba foofu yëg-yëg la am yaayam xelam dem ci yaayam mu jooy filmer ko mais moom war nañ ko filmer mu tas chaque jour nga gis fi ku ñu filmer mu wax ci leneen chaque jour nga gis fi Wally yàgg nañ ko filmer ci lu ne mais moom bu demee Kaaba ga ban Wally ban sa yàgg na dem Makka da nga ko mës a gis mu def loolu
yàgg na dem Màkka waaye léegi bu ko defee nii tombé la rek dafa tombé mu génn mais c'est normal lii du dara. dafa am ñu ne daf koo préparé en ko tax mu leen si rappeuram yëpp yóbbu leen. mais moo tey loolu yoonu kenn newu ci loolu kenn yéen newu ci aji nit ñi nañ lijjën seen bopp nit da ngay lijjën sa bopp xool sa bopp xool noo avancé toppatoo sa bopp moo tey dem ba Màkka jooy na jooy moo xam moo tey man mi su ma demoon Màkka waxuma la jooy waaye daanu xam lay def na jooy moo tey loolu yoonu kenn newu ci jël ay jooyu jàmbur filmé ko di ko wax lu ñaaw pour lan moo tey na jooy ba doyal moo tey Màkka la tim ku mu sañoon tey dem Màkka man su ma sañoon dem Màkka dugg ci Kaaba ga jooy wala ma bërëgu foofu ñi mënta njoowaanu rek ay xay si ñi njoowaan moo tey waaw di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu baax Sidi mi ngi waajal bu baax suñu rakk la di sant ñëpp di sant àdduna yëpp di nuyu sama Serigne bi sama xarit bi Serigne Cissé di nuyu di gërëm saa Touba di nuyu waat Fadam sama xarit di feddaliwaat sama kóllëre ci moom mu nekk nit ku baax ku ma yéene bëgg ma di nuyu àdduna di nuyu sama yaay ak sama papa di ñaan yàlla mu defal ñu tawféex lafal ñu cat jàppale ñu musal ñu ci làmmiñ jéem a gën a dooleel ñu pour ñu gën a mën a yokk suñu mbaax ndax Sénégal boo fi nekkee da ngay jékki-jékki ñu la seytaane di la ruux ba ngay bëgg a wàññi sa mbaax Sëñ Cissé waaye dañuy ñaan yàlla suñu borom di ñu gën a yokk ñuy gën a dooleel suñu bopp di gën a yokk suñu mbaax. mën nañ la xaar ci gouvernement bu bees bi. comme nan. nga liggéey ak waa Pastef comme ni nga doon liggéeyee ak Lat Diop. Lat Diop du ma ko yemaleeg doomu aadama ci àddina. kon tey bu la Diomaye woowoon wala premier ministre doole. Lat Diop bu demee ma dem bu demul dew ma man Lat Diop laa topp man du ma politique gëwuma politique man du ma politique je ne suis pas politique. li campagne bi di rëy rëy gisoo sama kanam ak kanamu Amadou Ba ñu taxaloo ànduma ak moom fenn dew ma Casamance dew ma Louga dew ma fenn Lat Diop laa jege moom moo jàpp sama loxo dugal ma ci politique ndax moom moo ma ji lu tax ma bëgg ko ci politique moo ma woon dëggu moo ma woon ngor moo ma woon tabe moo ma woon bëgg réewum moo ma woon bëgg Géejawaay. kon kay yaa ngi politique. Lat Diop moom laa la wax ma ne la moom moo ma ci dugal Lat Diop ci boppam moom laay topp fu muy dem laay dem fu mu demul dew ma bu toogee lekk cox ma lekk cox bu lekkee kaani ma lekk kaani man noonu laay doxee Lat Diop kese rek donc